Macky Sall sàlloo ak sénégalais tribune yéen kaay nan ko déet fi mu ne kay daal dina yabal Amadou ne ko laggal ak loo mën a def na la xale yi bëgg Amadou xale yi ci boppam laa bëgg nga charmer leen ñu jox la seen xol yi jox la seen xel yi tey di la safoo Le Soleil yéen kaay naan man moo taxit ña ngay taxawal léegi daar ab conseil présidentiel boo xam ne ngir ndaw yi la tribune yéen kaay naan kon la ma la wax a ngi de conseil boobee ma ni la sabab gi du lenn lu dul xale yi ci boppam ndaw ñi daal di jox dënn jox bopp Amadou Ba ndax fi mu ne nag fi réew mi toll xale yi boo leen nekku ngeen bëgg tontu li day mën naa doon ñeneen waaye Amadou moom du ca bokk yéeni kaay bi mel ni ku naan man num cay bokke ndaw yoo xam ne ñi ngi tumranke seenum réew te xam nga ni ndaw ñii seen ñàkkub xëy ci réew mi daanaka mooroo pataas bu tàng ci loxol autorité yi Sénégal yi mënuñ ca lenn xale yaa ngi jànkonteel ay jafe-jafe yoo xam ne metti na ba jéggi dayoo jaaxle ci boppam akum njàqare daanaka loolee la ndaw Sénégal nekkee fi mu ne moo tax Sall naan kon Amadou dawal charmel ma ndaw yi fexe ba yow Amadou Ba mii ñu taf la ci seeni xol yéeni kaay bi média bi naan kon Amadou booy dem fexeel ba bul fàtte jaar doddel département bu Podor la daal di nekk ba cor wadd ma nga xam ne dañ ko dippe woon akub final ma ngay xam le ni am na dëkk-dëkkaat boo xam ne jomandu lañ koy woowee ca commune bu doddel boobee ci département bu Podor dara ma ne la dara moo amul ca jomandu googee suuf am na fa terewul baykat yaa nga jaaxle ba mar day taali fu ñu fajoo moom daanaka amuñu ko jigéen ñi am jafe-jafe muccukaay moom ba cor wadd di xamal ministre yi di Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne Podor ci boppam daanaka dafa daal di xar-xareet ak li des ci Sénégal daal di jël yoonu boppam te loolee autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi waruñu ko seetaan Le Soleil yéen kaay naan maan moonte président Macky Sall day ma nga naan jafe-jafe yi waa Kédougou waa Kaolack Kaffrine ak Fatick njàmbat la ñu amaloon ca conseil bu mujj bi nañ ko daal di matale Sall naan maa ngi soroti samay dàll de fas yéene jëm Diourbel Saint-Louis Matam Louga Kolda Ziguinchor réew mi ko dijee naan kon Sall lu mu tourné terewul nag ma nga jéppi boole koog mere ña nga xam ne daal dinañuy gédd ab coalition Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao day waajal leen seen bopp moom président Macky Sall nag ma ngay jéemati ngir jegeel leen ak Amadou Ba te fii ak njeextalu parrainage yi day njortu nañ ne moom Sall dina dajalewaat ak njabootam L'Observateur mel ni ku naan man loo ci mën président Macky Sall activé tina of nag mbaa ku dellusiwul ci rang yi nag di nga am jàmm ci réew mi en tout cas Tribune mag may xamal ne Ibra Seck suqali Grand Yoff juróom-ñetti junni juróomi téeméer ak juróom fukk ci parrain jébbal na ko ngir Amadou Ba jébbal ko nag délégué régional bu parrainage bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr lépp nag ngir waajal élection présidentielle yi 24 heures yéen kaay naan man présidentielle yoo xam ne yenn ciy candidat moom dañoo tayle seenu candidature jébbal ko ñeneen diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar Pastef bu dee ab projet la boo xam ne Ousmane Sonko ko rangu léegi ma nga wekku ci mbaggu Bassirou Diomaye Faye bu Benno Bokk Yaakaar moom xam ngeen ne Amadou ko yor di roñeek moom Tribune naan kon Sall naan kon ndaw yi nan la jox bopp Amadou Ba Vox Populi naan man en tout cas moom Bassirou Diomaye Faye moomee yaakaaru Pastef nag ma nga wekku ci moom te yaakaar gi nag mënees naa wekku ci Bassirou ndax amut lenn loo xam ne mën naa tere Bassirou Diomaye Faye mii doonub candidat ci réew mi te bu ngeen fàttalikoo président de Silva mani la ci kaso lañ ko fale yor naan maan wutub parrainage bi ci Pastef day mi ngi mel ni mbàccub gerte Vox Populi naan kon te Ousmane Sonko daal dinay tane ña ko seeti woon ca kaso ba xamle na ni Sonko mi ngi ci jàmm fas yéene nag teg ay pexe ngir lu président Macky Sall lal mu daal di lalli Le Témoin yéene kaay naan maan Karim Meïssa Wade fas yéene jàmmaarloog Sall ngaari co dowaaga mu ne Karim a ngi waajalate ab ñibbiseem yéene kaay bi naan maan bëyub sarax bi ci coowal politicien yi moom mooy Bibo Bourgi Pape Pouy Alioune Diassé Vieux Aïdara ak Mballo Thiam daanaka saraxal nañ leen fa yàllaaxu terewul Karim mi ngi soobu waat ci langu politique gi politique libération yéene kaay naan man waa Pastef day seen nekki nag président Macky Sall neexul nit dof moom doyen des juges ma ngay sàkku ñu yóbbooti ko kaso Diop Taïf manu jàpp décembre 2022 ak tey xëy ne ko defoo dara bàyyi ko mu ñibbi Oustaz Assane Seck yéene kaay bi naan maan tey jii des na ko dégluwaat ci xóotal tey ay awkaam ña ngay sàkku ab bàyyib na gëndiko ngir Oustaz Assane Seck ngir mu fekke ay mbokkam Dakar Times naan maan activiste ci boppam lañ bëggatul gis ci àddina daanaka ca France moom ñeent fukk ak juróom benn ay association seeyal nañ leen ñuy wër activiste yi ci anam woo xam ne daal dinay doy waar lool libération naan maan en tout cas nit dof Colline Faye Sat Sadia ak El Hadji Baro daal xam nañ ci dara ndax fi mu ne ñu ngi ci loxol yoon booba jàmbat yaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi Tribune yéene kaay naan maan natal nan gafaniki démb Cheikh Omar Anne Le Témoin yéene kaay naan maan lu toll ci juróom-ñetti junni ci jàngalekat moo manqué ci réew mi Cheikh Omar Anne mel ni kuy tuutal loolee jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ca CUSEMS daal di dal ci kawam ba maar day taali naan kon fi mu toll nii la sunu ëllëgu doomu réew mi ngi ci say loxo te bu jàngalekat yi manqué ci réew mi yow Cheikh Omar nga koy tuutal ci réew mi jafe-jafe mën naa am Walf ko dajee naan Habib Sy candidat la te ma ngay xam le ni bu nekkee président de la république ci réew mi ay coppite it mën naa am ci réew mi L'As ko dajee naan man boobu Sall ngaari lam tooro ma ngay xool ña nga xam ne nag ñooy yokku njëkk yi lu toll ci téeméer ci ay pick-up moom la président Macky Sall teg ci loxol Abdou Karim Fofana ngir mu dugg ak moom ci biir réew mi daal di saytu ña yokku njëkk yi te jaarale wuñ ko ci yoon yéene
kaay bi naan man ña jàppoon ni diggante Abdou Karim Fofana ak président Macky Sall neexatul day mën nañ dox fo wi ndax Sall nag ma ngay wane yeneen tànk ak i cër waaye tam confiance porte parole bu gouvernement bi tribune yéene kaay naan man coow li ñu war a laaj dëgg-dëgg moom mooy kan moo ragal alternance ak coppite ci réew mi ndax nag diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall fii la fekk ñëpp lu campagne ba metti woon Wade nangu na ak defetam bàyyi Sall mu daal di jàll ci palais bi bal tàkkul sagar xeeñul El Assane Sall ci tribune yéene kaay naan man tey jii ndax mënees naa wax lu ni mel ci président Macky Sall akub ayam ñi ni caxat yee di leen tàbbal kaso bari tey jii ndax askan wi ci boppam mën nañ jàngat alternance boobee ndax lu réew mi yëngu-yëngu sénégalais yi xool nañ ko nu bëgg daal di koy fal tey jii sénégalais yi ndax lu ni mel mënees na koo jëfeek président Macky Sall lu mu tàng-tàng lu fitna gi bari sénégalais yi xool ka leen gënal ak ka leen doy daal di tàbbal ci bopp réew mi te it laaj bi mooy ndax sénégalais yi daañu xool dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo ragal coppite te ña ragal coppite nag am na lu ñuy nëbb ñu foqartee ci ñooñu nguur gi ngir Sénégal gu jëm kanam yéen kaay bi média bi naan man Sénégal mooy yéex a jëm kanam kay ndekete nag ak réseau goo xam ne day yóbbu waate barzak ñoo nekk nag di recruter ay xale daaneel nañ leen ci ñoom ñeenti gaal ak ñeenti moteur yéen kaay bi naan man Kabisa FM rajo communautaire bu aussi tàkkaat na Abdoulaye Sylla moo fa jaar gannaaw njàmbatuk askan wi ak seen njàqare ak seenu dund daal dinañ koy taalaat ngir askan wi ci boppam mën a xam li xew ci réew mi l'observateur naan man boo bëggee xam li xew ci réew mi déglu ma kii nag ab faux policier la juróomi soxna la xamanteel ku ci nekk mu dig la takk séeg yow ba nuppi jël la nga am daal di daw fàq yéen kaay bi naan man ñi génn kaso daal dinañ xam ne ku ci nekk boo génnee la ngay njëkk def ak la nga xam ne moo la manqué woon ñii naan su ma génnee sama yére laay njëkk taal ñii naan su ma génnee xale yu jigéen laay seeti fay leen séq ak ñoom ñee naan sàngara laay njëkk jënd naan ko ña ca des naan su ma génnee moom géej rek laa gis soobu ca tàqalikoog lépp lu salte woon ci sama yaram ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm